ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قليل فتتجاني موهبة من أحمد العدنان الله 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 يا الله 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 يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، ورضي الله عن جميع أصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة سير الأبد ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ndokkeel di jiital ci ndokkeel gi ak ziyaara Maulana Cheikh Ousmane Mbow di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal ay soxnaam ak mboolem muxaddamam yi ak mboolem taalibeem yëpp fu ñu mën a nekk. kon tey incha allah ñu ñëw ak yéen ci bayti du jour yi, ñu ñaan yàlla defal ñu ci tawfiix. ñu ngi indi woon tey nag ñetti bayt yoo xam ne ñu ngi nekk ci addawaawinu sitti incha allah. Baay def ne ayaa naasu xallul hazla waqfu muhammadan wa illa taraw nit da. Baay nee na ayaa naasu yéen nit ñi, ayaa naasu yéen nit ñi. alif googu xarfu nidaa la, day woote. moo tax mooy daal ayaa naasu yéen nit ñi xallul hazla bàyyi leen tàyyel, bàyyi ñes ku bañ tàyyel la. boo demee ci risaalatu tawba ca leetaram boobu mu ngi wax ne al amru jiddun la hazal, mbir mi farlu la du tàyyel. mbiru yàlla nee na farlu la du tàyyel. waxaat na fii ne xallul hazla bàyyi leen tàyyel, bàyyi caaxaan. waqfu te ngeen xeeñtu muhammadan yontu yàlla muhammad, bàyyi leen tàyyel ngeen jug xeeñtu yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne ci moom la texe jaam yëpp nekk. bàyyi waxoon na ko ne ko bi kaffayka riful xalqi turan wa xusruhu, ci sa ñaari tenq yi ci la dégg nga de bénéfice su bindeef yëpp nekk. waaw ñàkk ko jot mooy seen pertange. bàyyi ne su ngeen ko deful xeeñtu leen yontu yàlla muhammad, ma gis man Cheikh Ibrahim addahara diiru jamono jadda bara yi ma denc yéen ba set wecc, xam ne yéen jëmu leen fu baax. Mawlana Cheikh Ibrahim yontu yàlla muhammad rek la bëgg. wax na ca waxam yu tedd sell ya xarifi chita iddahara zikru muhammadin wa amdaaxuhu rab'i wa fihi usayifu. bàyyi nee na man moom sama noor ak sama nawet yëpp tudd yontu yàlla muhammad rek mooy sama soxla. waaw sama cooroon, sama noor, sama nawet cooroon, sama mboolem temps yëpp daal man ci tudd yontu yàlla muhammad rek laay nekk. kii de xam ngeen ne ala kulli xaal xeñtu na yontu yàlla muhammad, bëgg na yontu yàlla muhammad, moo tax mu bëgg nag ñi ko topp mel ni moom. bàyyi ne muhammadun xayrul aalamina, muhammadun rasulun aminun zu sanan wa sanaa'i. bàyyi ne yontu boobu may wax muhammadun moo yontu yàlla yàlla lu yàlla bind yontu yàlla xam moo ci gën, mooy sang mbindeef yëpp moo ci gën, moo leen gën. bàyyi ne muhammadu kooku mooy yontu yàlla muhammad. bàyyi ne rasulun ab yonant la boo xam ne ci yàlla la jóge, aminun ku ñu wóolu la, yontu la boo xam ne ku ñu wóolu la. te loola waa Màkka dëggal nañu ko, fu ñu ko masaan gis dañ naan ko jaa al aminu, te fekk na sax ñekk ko doon wax ñu ci bari ci ñoom nekk gu ñu woon jullit di ko wax jaa al amin. suñuy dénk dara, suñu amee lu ñuy dénkaane ci moom rek moo leen ci doy. moo tax bàyyi ne amin ku ñu wóolu la. zu sanan borom leer la, dégg nga de moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. wa sanaa yi ak borom yëkkatiku, borom leer la, yàlla moo ko jox leer, jox ko yëkkatiku. loolu wér na, ñëpp ko xam, leeram gi ñëpp gis nañu ko. bàyyi ne fasixun moom day ku fasaala ci suy wax ju du am benn njadde, dafay jub xocc, mooy fasix ku éloquent. baliixun ku am balaaxa la, mooy waxam dafay gàtt te boole ko gundu maanaa yu bare bari. mooy wax joo xam ne dëgg-dëgg dafay leer. waaw nga xam ne arab yi moo leen jommaloon ndax waxam ni mu amee, ni mu fasaawee ak ni mu leeree. waaw kàddoom leer na, ci kàddu yi leer na, ay maanaam tamit leer nañ. moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ana afsax man nataqa bi daad,
képp kuy làkk loxatu daad muy loxal arabiya nee na maa la ko gën a setle moo tax bàyyi ne fasixun ku fasaala baliixun ku am balaaxa la laysa yantiqu du wax mukk an hawa ci bànneexu bakkanam loolu moom alquran jàngal nañu ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa neen yonent yàlla Muhammad du waxee mukk bànneexu bakkanam lu mu wax rek wax wi la boo xam ne dañ ko koy sol ci fii nag la ñuy xamee ne képp koo xam ne nag waaris nga ci yonent yàlla Muhammad foog nga doonu lii il faut nga ñàkk ñu gis na yow sa wax lu ci ëpp bànneexu bakkan da caa nekk su boobaa dañuy wax ne yow la rek sa waxi bopp la rek waaye yow doo waaris waaw waaris moom dañ ni dëgg-dëgg nit ki soo ko doonee ala kulli xaal da ngay doon léppam waaye su fekkee dañ ne yow waaris nga ci yonent yàlla Muhammad ñu gis ne da ngaa bëri ay naqaais ay manqué su boobaa dañuy xam ne rek yow nekkuloo ko ala kulli xaal moo tax bàyyi ni daal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg du waxee mukk bànneexu bakkanam bàyyi jàngal nañu ne sax alkabiru laa yaati minu axlaaqu sibyaan foo fekk ku màgg rek ay jikkoy xale ak affaire yi ñàkk fayda nee na mukk du génn ci moom yonent yàlla xam nag ku sori loolu la moom ku mat la koo xam ne day wax lu mat moo tax bàyyi ne du waxee bànneexu bakkanam mu ñu ko bàyyi kon lu muy waxee mu ne balil wax yu day lay waxee lu mu wax rek wax yul buñ ko sol la wa tanzili ak alquran bi ñu wàcce woon ci moom mu koy wax ja sahaaba yi dañuy gaaw bind ko ñi mokkal ko ñi bind ko mu ne nag wax yu samaa yi alquran bi nga xam ne wax yu samaa yi la ci asamaan la jógee yàlla moo ko jox moo ko wax yu muy dégg nga de alquranam ji ak dégg nga mboolem ay wax yoo xam ne rek ci jaami la jëm luñ ko wax yu la kon ala kulli xaal kooku mooy yonent yàlla Muhammad di suñu yonent bi ñu yàlla yónnee mu nekk koo xam ne raxma lay doon ci jamono ju nekk dafay nekk rahmatan lil alamin kon ala kulli xaal ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi ziyaara waa jamaa bi di leen ndokkeel ci weeru gàmm gi ñu jëm ñaan yàlla mu nangul ñu yàlla def barke gàmmu gi wàcc suñu kaw ni ko bàyyi doon ñaanee ñu ngi yaakaar ci gàmmu gi barke buy dellu ci suñu jëmm dellu ci suñu njaboot dellu suñu réew yàlla nañu yàlla defal loolu ñun tam ñu ngi yaakaar ci gàmmu gi barke bu dellu suñu jëmm ak suñu njaboot ak suñu mboolem mbokk yi dëkkandoo yi yëpp ak suñu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إنسانني قلي فتتجاني موهبة منها ما دلعدناني الله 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 يا الله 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 الله